Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné بفيك يا الله. baabun li ab bunt la fil aqdiyati ci àtte ya wa shahaadaati ak seere ya te ñëw ci mbirum àtte ak li nga xam ne moom la ca seere amee solo bu dee ci lislaam di àtte wal bayinatu seere xalal muddahi war na aji woote ja mooy aji kalaame ja ka nga xam ne moo kalaame dañ koy wax ne ko ana say seere bu fekkee taxawal ne seere yi mat daal koy jox dëgg àtteel ko wal yaminu ngiñ xalaaman war na ka nga xam ne ankara weddi na kañu kalaame nag jiiñ ko tam weddi miim ki wax ne ko yow waatal bu fekkee ne daal ka kalaame amul ay seere dañuy wax kañu kalaame mooy kañ jiiñ ne ko yow waatal miim lim la kalaame dem soo yoon nga xam ne kon ki nga xam ne mooy kalaame war naa andi seere yu mat ñu àtteel ko mënta am ay seere nag ñu wax kam kalaame ne ko yow waatal miim lim la kalaame te dem soo yoon wala yamina te déet ngiñ di war xataa tas buta mbate saxee alxultatu jaxasooga awi zinnatu wala tuuma ja te daalika naka noonu xasaala attee xokkaamu ahlil madinati attekat ñuñ madina xam nga boo seetloo lim ne wal yaminu xalaaman ankara day wane ne kañu kalaame muy weddi faaw war naa waat miim ñu ne nag wax ji gën a wóor mooy bala koo waata war day fekk moo ka ko kalaame ñu amanu jaxasoo goo xam ne loolee mu koy kalaame mën naa xew seen diggante wala boog tuuma taq ko ca ñu mën ko caa tuumaal waaye ndegam moom gis ñu luñ koy tuumaale te xamuñu genn jaxasoo gu mas a jaxasoo kookee koy kalaame loola kon waat ngir miim waru ko caa fekk dañ ko war a bàyyi rek mu dem mu ne kon waa Madina moom noonu lañ daan doxale daa am ñoo xam ne ñoom dañuy wax ne ndegam ki kalaame amul ay seere kañu jiiñ moom te muy weddi faaw rek na waat balaa dem moo xam xamoon nañ jaxasoo seen diggante wala ndax tuuma taq na ko ci mbaa déet moom daal faaw rek ndegam kii amuti seere moom na waat miim door a dem waaye waa Madina moom dañuy wax ne loolu duñ ko defee da nga gis ku yàpp nit ñeme yàlla rek daal jëkki-jëkki daal koy jiiñ kalaame ko andi ko ne kii dama siq ak moom nangam ak nangam kon nag faaw rek na ak jaxasoo aman seen diggante ba tuumu mën caa tax kooka mooy tax kii ko kalaame bu amul ay seere ñu wax ko moom miñ kalaame ne ko waatal miim door a dem waaye bu fekkee jaxasoo amu ca tuuma amu ca day jekki-jekki rek dem kenn du ko ca waatloo waqad xaala wax na Omar ibnu Abdul Aziz ne taxdusu dana sosu li naas ñel nit ñi aqdiyatun ay atte te xat vima ci kem la nga xam ne ahdasoo sos nañ ko minal fujóori ci xeetu caay-caay li mu ne waa Madina ñoom maasile wuñu wal yaminu xalaaman ankara nga xam ne kañu kalaame ndegam ka ko kalaame amuti seere bala ñu ko waatloo day fekk rek ñu xam ak jaxasoo gu wér amoon seen diggante mbaa tuuma taq ko ca waaye bu loolu amut day jekki-jekki dem moom miñ kalaame du aajowo muy waat ñene loolu kat waxi Omar ibnu Abdul Aziz mu baax mii dëgëral na ko ndax moom dane nit ñi kem ni seeni caay-caay di tollu ak seeni pexe yu bari rek nañu leen tëralal ay àtte yoo xam ne dana dëppoonteeg alquran ak hadis te it dana yell ca caay-caay yaag pexe yu bari ya waaye nag sunu jamono ji moom daa wuuteeg ñoom seeni jamono xam nga mel na ne bu kenn kalaamee moroom ma wax ni siq na maag moom nangam rek xëye boo yoon seet ko ba xam loolee nu mu demee te bañ na rek ñoom xamuñ ci ñoom benn jaxasoo ba kii daal xamuñ ci moom benn tuuma déedéet xëye boo ñu seet ko moo gën a wóor mel na ndax xam nga
bu dee dëkk bi mu dëkk rek bis bu ne gaawu bi mbooloo tasu ci moo xam ne ñi ci bari keroog lañ masa gisante te it mën nañoo jëfalante amlante ci amlante yoo xam ne faaw mu aajowoo ñu teqale leen ci yoon lu mel noonu nag kon saye boo rek ka nga xam ne moo kalaami bu amuti seere itam kañu kalaami balaa dem na waat rek miim moo gën a wóor buñ seer rek ne xamuñu seen diggante genn jaxasoo mbaa xamuñu seen tuuma ju ciy taq waa ji ñu kalaame wa isa naka la ndéem ñeññi na mooy nem ragal naa waat al muddaha ka ñu jiiñ xale ci moom lam yuquda deful atteel li taalibi ñel aji jiiñ taate ja mooy aji sàkku ja xataa yax lifa mbate mu waatee fii maa ci la nga xam ne yeddaa yi dana woote fii ci moom maarifatan ak xam ci kalaame bu amul ay seere ka mu kalaame moo war a waat rek miim dem aw yoonam kooka nag bu ragalee waat day mel ne kon ki kalaame dal nay am dëgg waaye nag su fekkee da ko kalaame woon kalaame dëgg mooy ne ko yow a dogu ca moom bu kooka ragalee waat it dañ koy wax ne ko yow mi ko kalaame waatal dëgërale ko sa kalaame bi ndax mel na ne jege nga am dëgg bu doon kalaame boo xam ne nag duggu ca ne ko dane ko yow laa wóoloo di ko rek kooku moom su kooka ragalee waat miim dañ koy wax ne ko yow mi kalaame dal ngay am bu ñaari bi nga xam nag moom nam ko jiiñe ak tuumaal rek la waaye duggu ca moom bu kooka ragalee waat rek ñu daal di koy jox dëgg moom mi nga xam ne moo ko kalaame di jariñu naa ko waatal dollee koo dëgëral say wax déedéet daga moom dugguwul ca tuuma ja te kooka ragal naa waat dañu koy dal jox dëgg moom mi nga xam ne moo kalaame moo jiñtaate wal yaminu ngiñ la billahi nekk na ci yàlla allasi mi nga xam ne laa ilaha amul benn buur illaa huwa ndare moom ab julit nee na nag bu waree waat day wax billahi allasi laa ilaha illaa hu muy waat naa ci yàlla mi nga xam ne moom rek mooy buur dal cay teg la muy waat bu dee saxal bu dee weddi wax ji gën a wóor nag mooy rek ci ni maa ngi waxe moom muy julit bi ak muy ku bokk ci yahood ba nasaraan ñooye moo faaw day wax rek waat naa ci yàlla mi nga xam ne moom rek ay buur door a jàll teg ca lam cay teg mu yaxalifu dana waat xaa iman mbir mu muy aji taxaw waxinda minbari rasuli ak fa minbaru yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi rubuhi dinaarin ci kaaru dinaar fa ak sara topp lu ko ëpp wa fi xayril madinati ci burul madina dana waat fi zalika ci loolee fi jaami ci jumaa ja wa mawdihin ak ci ab béréb yu xazamu bopp def na ko màggal min fu ca moom nee na buñ seqee alal rek moom tam jarawaat faawu kooko dana waat waaye nag am na lu ñuy ñàngale waat ka te ñàngal googu moom bu alal ja tuutee du ko jar bu alal ja xawee am solo mat kaaru dinaar mbaa mu ëpp ko lay jar ñi ñàngal waat ka ñàngal ga nag mooy day taxaw bu dee waat te bu dee ci Madina dañ ko yóbbu ba ci minbaru yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndax neen yonante bi nee na woon ku taxaw ci kaw saa minbar bii waat ngi loo xam du dëgg na dal di séentu ab jataayam ci sawara mooy ne jàpp ne kon moom ci waa sawara la bokk wala moo tax nag bu dee ci Madina ñu ko yóbbu ba ci minbar yonante ba mu waate foofa bu fekkee du Madina it dañ ko yóbbu ba ci jumaa ja ci béréb bu sell ba dañ seet fu gën a màgg ci jumaa ja te mooy minbar ba mu taxaw foofa waat ñoo bëgg a ñàngal rek ndax su fekkee nekkul ci dëgg mu deltu gannaaw bañ a waat wa yaxalifu dana waat alkaafiru yéefar ba billahi ci yàlla xaytu yuhazimu fa muy màggal julit dañu yóbbu ca minbaru yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ca Madina mbaa ci minbaru beneen jumaa waaye bu dee yéefar moom day waat ci yàlla ba noppi nag te bu dee waat na taxaw fa nga xam ne moom la gëm ba ragal faa waat lu amul bu dee koo xam ne day nasaraan yóbbu ko ci église ba
bu dee ku mel ne yahood ko yóbbu fa yahood yi jaamoo bu dee ab majuusi yu xëy na gëm na ne yàlla ci boppam am na bu ko wéetalu ci moom gëm na ne yàlla am na nawaat ci yàlla ba noppi nag ñu seet fa nga xam ne fa la gëm ba bu fa taxawee dina ragal a waat lu amul mu taxaw foofa waat te bu dee sawara lay jaamu yóbbu ko ba ci néegu sawara wa mu daal di waate foofa dëgg rek bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al Vision Pro ngeen di bës fii ñu bind s'abonné bi fiika ya Allah